Cheikh Babacar Diaw royukaay nga Diaw baay. dal leen ak jàmm ci seen Trio bi production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activé cloche de notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugalati rek nga mën a bokk ci ñi koy njëkk a jot jàngeen jëf. ñoom tasawuf tàmbalee ci wax ne li mu doon war a waxtaane boo xam ne si borom daf koo gënal ca xadim tànn ko ca azal def ko ca xaw azal du am xarit bi mu ni ndax wax boo xamee ne bëgg jëmm rëy na ba dem dayoon yoon wa muy jaar kenn du ko ca wéttali kullama azuma al-matlubu wa sharafa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqibatuhu nun na meelu jaam gën a rëy nu mu gën a tedde bunt yi gën a naqaree ubbi yoon wa gën a gudd fakk ya gën a bari borom rajo bi dañuy diglu nag léegi rajo bi nangu na diglu bi rek moo def waaye bu ñu diglu wu du tax mu jëriñ dara ñaari téeméer juróom nakaru bi yoo xam ne benn ci nekk far na roo ñu di yen boo xam mbeen bi attanoo ko nga bàyyi ko fa ñu ngi suñu borom di jaay te bu laaj njëg bi bu la ko xamalee nga bàyyi ko fa muy njëg gi bokk ci àndaar bi ñuy nattee képp ku ko dëgg ba ñu leen nattee kenn feesu ko dul moom da ngay di jëmm di ko sell jëf di ko sell nëpp di sell loo ëmb di aji sell ci tawxiid di ko sell bu roox di ko sell bu leer di ko sell waxtu ngir lab boo lab ci jamaalullahi ak jalaalam ba faw di ko sellu sellil di ko mat aw matin buñ la nattee ci àndaar bi nga ñës ko ku ne ci anam ni mu gën a matee gërëgal yàlla gën a maandu di ko gën a jub di ko gën a ñaw di ko gën a xam di ko gën a xàmmee di ko gën a wóolu boromam am fit di ko dàq muñ di ko tambaar di ko gën a dëggu du am njëriñ matale leen ñëpp gannaaw loolu mu di ku tas koram di ko bari njëriñ di ko suñu borom ñu notal roox yi notal ko jox ko mu di koo xam ne dafa matale maanaam xarnu bi seetal bi mu nekk di ku leen itteel di koo xam ne moom la seetal ba di waxtaane di ko waxtaane ñooñ kaw ak ñooñ suuf ñëpp mu saf leen waaye toll foo wëlbati ko gis lu bokk ci moom foo déglu dégg mu teg ak matam foo gëstu gis lu la gën a won aw meloon di kook ak dogoom tax na yëguñ tawat ndax du tax ak jaamam soppiku wala mu wàññiku day yokk jëmam di koo xam ne ku mun na tit la di koo xam ne ñàkk ko gën a am di ko yemale si koo xam ne suñ ko gën a redd di koo xam ne dina séenu seen musiba mu jëm ci bindeet yi mu ne suñu borom teg ma ko man dong bu ma weesu mayamul leen ko mu di ko di tiit
ragal du lot du jaaxle du yokk itam du sonn du sóobu yoon woo xam ne kenn mësu koo sóobu te kenn xamu ko dul moom di ko guddug ñay di ko sori dayo di ko kawe maqaama suñu borom defal ay jaloore di ko askanu di ko ñu sant ci kaw ak ci suuf di aji tedd ci jikko gannaaw bi matalee bépp baax baax bu nekk ci labraar yi jaayante naag boromam fanweer ak ñett ci aaday yu doomu aadama war la bàyyi jënde ko loo xam ne mbindeef du ko xam mukk yomal fi am lay tey nee na wali qaada sirran raaba an gayrihi muhim suñu borom jox na mbóot moo xam ne ku dul moom mi ma ko jox rek ku dul moom ump na la nga xam ne tekkiñ te kenn ku dul boromam suñu borom defal ko ngërëm loo xam ne bind wu mu bind di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo féete kaw gépp jaamu yàlla bind mën a jaamu nee na duna makaatibi al ibaadaatu ma an taxarrubi kulla al mazaaya jamaa xam naa ay xasidaam taxaw na taxawaayu bépp jihaar damaa dama jihaar ci yoonu yàlla moo ko bind de suñu borom taxañal ko yoonu gaa yu baax yi ci biir mbir kat ndax suñu borom ay fiskin xam ne dafa jubóog borom bi jubóog yonentam ba ku weddi dara ci moom loolu gisatu duñ ko nangu mu meloo xam ne ku ko xam topp ko ku ko dégg bëgg koo gis ku ko mii nit dootoo ko yemaleeg kenn doo ko yemaleeg dara ku mu jaxasoo li foppi la jëme ci lu bon yóbbu ci lu baax yooyu bokkoon ci li tax ñu def ci loo xam ne du fi jóge mukk ba ilaahi nit ñi suñu borom defal ko ci jamonoom lu tax lépp loo xam ne dara nekku ca du jub mbaa bu jubee du topp borom nee na tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yuskara képp koo xam ne weddi nga ma boo demoon ba Màkka di wër Kaaba ga suñu borom du ca sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ca sant nee na bi nga xam ne suñu borom def na mu njëkk a gis loolu ñuy wax al-lawhul mahfuz nga xam ne mooy al imaamul mubin li ñuy tuddee ummul kitaab xam ne mooy al hadratul ilmiya te la lépp jaxasoo li am ak lu dul am li ko jógee xalima bi bind ci lawhul mahfuz lépp lu war a am ba saa taxaw ràññale nag teqale nee na dama njëkkee jàng alluwa jooju bind yu ma njëkk a teg sama bët moo di shaqiya man lam yahwa képp ku la soppul texee dina mu daal dina laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asaahu mawlaahu suñu borom jiital na ma te jiitu naa nee na jiitu boobu ma jiitu du kenn ku dul ko nar a texee di nga xam ne ci jamono tàmbaleem bu mu fi daataan jóge jëm ci géej gi liggéeyee ni borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amoon bi di tudde maqamatul yaqin nga xam ne Seydina Jibril daf ko daan dikkal muy gis yonent bi itam waaye mbiri suñu borom lu doy kéemaan la teewul mu misaale boppam ne booba suñu borom sant na ko woo bindee fii ndax xamal na ko ne mooy buntu yërmande waaye joxagu ko lu mu añale ku ko topp ëllëg mu misaale boppam ne li waa kaw ñu di wax ay tàq yoo xam ne dañ ko ràbb ba mu jekk muur ko ku ko séen defe ne fees naag dugub te réew mi mu nekk kenn amu ko benn fekk dugub doomu aadama yi séen ko ne borom tàq yi fees yee day fees naag dugub nga wut ci ko te fekk na boobu defagu ca dara kon mu ne bu mu demee ci géej gi ba jóge fa la tàq yooyu soog a fees ba kenn mënu koo jeexal du jeex mukk teewul kat jamono yi mu tolloo foofu li ahli tasawuf di wax maqamatul yaqin làq na ko bu yàgg wax nañ ne daana ànd ak sidina Jibril boobu buy dox te daana gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te nee ñu wàlli yu bu xasee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul génn weesu na yàqule dara mënatu koo yàq boobu weesu woon na loola te taxul moom mu teg ko ne amagum na dara
booba amoon na këstu amoon na li ñuy wax fattu waaye boo wuutee gulat yeneen awliya yi booba nekkoon na koo xam ne xam na boroom xam gu tax bu jaxasoo mbindeef yi bu nekkee moom dong ñooyam mbindeef yi mënu ñoo dox digganteem ak yàlla xolam ak yàlla dara mënu ko lëndëmal dara mënu la dox ci diggante bi su am dara ko limité benn limite benn wax jamono yi taxagul mu am diggante xesiinu bët toll na foofu diggante xesiinu bët te muy xese ci xes yi yëkkati ko waate dana ci jàngloo ci turi sama boroom tabaraka wa taala lu ëpp téeméeri junni tur yoo xam ne tur wu ci nekk dana ko jox xaq am ci li mu laaj ci wet ko ak ci yëg ko ak ci warmaal ko ak sàmmanteeg moom naka noonu la ak yokkoom demee woon ci bépp dendiku bët ba faw waaye ci biir dem ci géej gi la jéggee mboolem maqama yooyu ba àgg ci lu ñuy wax tamkiin mu jógee ci talwin léegi jëm ci tamkiin tamkiin lan la da ngay def ñetti manzil bu njëkk bi ñu ngi koy misaale ilmul yaqin di ci topp di aynul yaqin di ci topp di xaqul yaqin buñ dee misaal borom ñetti manzila yooyu ci jege suñu borom ilmul yaqin daanu ko mën a misaale ci ku seen safara wuy tàkk wu mag lool mu seen ko ci bëtam te jegewu ko sori ko lool ñu xamal ko ne mboolem melay safara ne ko lu tàng la lu leer la lu mu laal alak loola ba mu xam mboolem melay safara yépp waaye foofu la ci toll kooku mooy borom ilmul yaqin borom aynul yaqin na ko weesu mooy ki nga xam ne waxu na ba tiim safara wi teg ci loxoom mu lakk ko safara wi xëeñ di ko kooku mooy borom aynul yaqin mooy borom aynul yaqin borom xaqul yaqin ko féete kaw mooy ki nga xam ne yëkkati nañ ko sànni ko ci biir safara wa muy walbati ko ci biir safara wa mu di ko lakk ba nga xam ne fàtte na lépp lu mu xamoon xamati dara lu dul safara wi fàttali ko dara lu dul safara wi fu mu walbati ko du daj lu dul safara pour moom dara amatul suñ borom bindul dara lu dul safara kooku moo toll ci xaqul yaqin ba tey sëñ Tuubaa yemul foofu ci boromam waajo ji ñu sànni ci biir safara yi muy ba gaañu waxtu wu ci yàggoon diiru yàgg ba tàmm safara wi ba yàqale su ko dara ba melet nam meloon ba mu nekkee ci jëmm de kooku mooy tamkiin nga xam ne kon nekk nañu sori ndax xaal mënatu koo gane ba soppi ko am tiit mënatu rëy ba mu yëg ko waxtu tartar ak waxtu yaram yam ci moom ku ko joxat ko xañeem ci moom ku matal wala réem ak ku ko bett ci réem ci moom ak lekk ma suñ ko may yem nelaw ma ñàkk nelaw may yem bitteem dafa ànd ak bindeef yi ci kaw biiram ànd ak boroomam azza wa jalla te bu tàggoog moom mukk ilaa nit ñi ba booba loolu moo tax mu ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaan allahi nee na sama borom azza wa jalla fab na sama dund boole ko ku dundam jaxase ko ma tàbbi ci biir àjjana yàlla ja mooy yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir lu waliyu gaaw gaaw a dem ci boromam lu mu gaaw gaaw a dem àjjana dana ma fekk foog borom nguur gi nga xam ne mooy borom kàttan bi man lépp fi maq àjj si dëkk nga xam ne lu tasawuf dañu wax ne diggante ceeg aras ci nitu zahir aras lañ ne la xam-xamu doomu aadama yem ñu ne malaayka yu tedd yi sax weesu wuñu ko te aras benn aalam la te juróom-ñetti téeméeri junni aalam yoo xam ne benn bu ci nekk tam na aras wala mu ëpp ko li ñu tuddee ar-rajulul kaamilul muhammadi yi mooy ku mel ne sëñ Tuuba dafay mel ne teen xam ci moom moom lañ tuddee al-fardu mooy ak ci suñu borom wax ne man maay noppam ya muy déggee maay bëtam ya muy gisee maay loxoom ya muy jàppee ak ya muy bàyyee fu ma ñaane ma may ko lu ma sant dama defal ko ko
xam ne mbir mi man ga muy wàcc ci suñu borom tabaraka wa taala di jógee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam benn jëmmi wàllu yu attanu ko benn jëmmi xutba attanu ko lu dul xaw si bi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa ci jamonoom moom moo koy séddale ak saa yi nga xam ne juróom-ñaar rek ñëw naan ko adduna li ci jógee soog a jaar ci waa diwaan bi suñu borom mayoon na ko maqaamu boobu te taxuloon mu doy nga xam ne li ñu tuddee ak kóobul xaw ñeet al barzaxiyatul uzma di digg bu diggale diggante suñu borom tabaraka wa taala ak mbindeef yi dara du jóge ci sama borom ak jàll ak ci mbindeef yi lu dul ci affaire lu dul ci méngoom lu dul ci mu wuutu yàlla ci séddale loolee lu ci nag mu teg ko bërëbam ba nga xam ne moom la yelloo àggale ko ci fa nga xam ne fa la war a jëm séddale lépp lu ci ne mu teg ko bërëbam gannaaw loolu mbóotam moo taxaw taxawee ni suñu borom suñu lépp bépp rañam nit bépp set di gën a tuuti lu yàlla bind mbootam mooy la koy yëngal mooy la koy yëngal nga xam ne xeli picc yi mu ngi ma tiim nga xam ne bu dul mbootam yëpp daf na nekk ay jëmm yu amul benn door gannaaw la ñu jox ko soppandiku ci mboolem màq bi awliya yi nga xam ne kenn ku ci nekk xam na caf ak la nga mos xam fa nga war a naane xam la nga war a tëbb di la ko defal lépp di jóge ci yàlla di jaar ci moom kooku mooy maqaama subbul xaw xam ne benn martaba génnul martabaam génn martaba génnul buuxam moom moo leen di tëbb loolu moo waral mu ne zimaamul wara asri lada llahi fi yadi wa maarufuhu min malikin qaada bil hani mu ne nasu li suñu borom bind muy bindeef yépp ñoo fi nekkee bu ma fi jot ci sama loxo la ko sama borom teg te lépp lu ma ko tënk mu def ko xam ne jagoo moo jagoo mbóot li suñu borom nëbb li nga xam ne amul benn wàlli wala benn xeej bi wala benn sëbbëg sama borom boo xam ne sa xel xalaat na am ko wala nga mën koo yor moo tax mu ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu nee na suñu borom nëbbal na ma ngir topp gi ma topp mbóot mu sell mu ñu ñëwal ma fata mu ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu gannaaw loolu bépp martaba di ko feeñ ci li ma waxoon ci benn xetinu bopp di ko ci feeñ lépp moo xam ñu jóge ci borom la wala luy jëm ci mbindeef nit ci nekk dana ko jox la mu yeyoo ci ay teggin nga xam ne ci barkeem la suñu borom di yërëme mbindeef yi moom moo leen di sëbb leer di leen dundal ci baatil ni ma waxe woon ne bokk na ci ni suñu borom tànnoon luñ ci ñëwee di ñuy tegtale kàttanu suñu borom tegtale sabet suñu borom ak baaxam naka jekk daana yee doomu aadama yi ci zahir ak ci baatin ñu gis ne xon naa sànq ne roo yi ñu tàbbee ci yaram dañoo tawat yooyu mooy umpale bi ñu umpale yàlla ñu war leen a fajaat nag ba ñu dellu ci seen sell bi njëkk ba roo tabbeeku ci yaram loolu mooy ak texe texe nag dafa rawante am na ñu seenu texe jëm àjjana ak di jëm ci yàlla dañoo di xamal ñu ndee fii ci waxtu nekkam ci fu mu toll gàtt gi nga xam ne moom la dund doomu aadama gàtt da nga xam ne alquran nee na wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura li doomu aadama yi dund ci àdduna gàtt na ci bu ñu ko xiyaasee ci la muy sax ci bàmmeelam waxuma la muy sax ci àllaaxira li muy sax ci àdduna bu guddee fan ba am juróom-ñett fukki at daan gis ne fukki at yu mujj yi daanaka amatul kàttan bu muy jaamoo yàlla ñaar fukki at yu njëkk yi wala ñaar fukki juróom ci yeneen la ko nekkoon xëy na xelam nekk ci yàlla diggante bu gàtt bi nga xam ne farlu na ko bu dee ka bokk ci ñu farlu ñu itam farloom boobule am na diggante yu bari yoo xam ne du fa feeñ ndax du ko jaamu yàlla benn mu di ko soxla woo lu mu nekk ci àdduna lu mu lekk lu mu naan ak fu mu dëkk bu dee ko yàlla bëgg lu àdduna
mu di ko sakku lu mu puukarewoo wala lu mu taaroo wala lu mu wanoo kon diggante bu gàtt boobu bu ci bëggee toppatoo loo xam ne fa muy sax dund bu yàgg la kon war na liggéey lool dañ ko wax ne ci mutaali ko الجنيد بن القاسم رضي عنهما إله العالم كلاهما سألوا في النوم عن حاله بعد صيام القوم فقال لم يبق لنا مما ظهر سوى ركيان خدمنا في السهر ما أن معهم فيه مطلب الجليل وأينما فيه سواه من الفضول ونه سيدنا جنيد رضي الله عنه nga xam ne dañu ne mooy sangu mutasawifa maanaam waa suufi suñu ak ibnu Qasim mi nga xam ne moo toppoon ci imam Malik mu ne kenn ku nekk ci ñoom ba nga fi jóge ba amul diir kenn gis na la laaj la na sa mbir demee ci sa bàmmeel kenn ku ci nekk la nga tontu moom li sa morom tontooyam moo di lépp lu ma jëfoon ci àdduna suñu borom fay na ma ko ma xéewloo ko ba jeex na léegi des maa ngi nekk yomal xiyaam deseetuma dara nag lu dul yoolu rakkaa yi ma daan julli njël moo ma dese dañ Tuubaa ne bu fekkee ne ñaan ñu nga xam ne li ñu nekk ci àdduna lépp góorgóorlu ci yoonu yàlla lañ fi nekke woon ndegam ñoom la seenu yóbbal jeex ci bàmmeel ba saa taxawagul ba dara desewu leen lu dul rakkaa yi ñu daan julli njël kon ana keneen koo xam ne daganal na ci boppam ay caaxaan wala sànq jamono wala itte wala leneen lu dul lu koy jëriñ ëllëg na muy def mu ne gaañi nga xam ne ñu nga bar sax bu leen suñu borom ne woon tànn leen li ngeen gën a bëgg ma defal leen ko bu ñu wax dara lu dul na nga nu delloo adduna doonte diir bu gën a gàtt la it ndax nu mën faa jëf lu nu jëriñ ëllëg kon doomu aadama balaa xam njëriñ li mën a am ci dundam fii ci adduna ba ta fi jógee fekk booba faat na mënatu koo dabaatal kon waxtu wi muy dund ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant mu dabaatal juróom balaa juróom yee agsi juróom yooyu lim na ko ci tasawudu sixaar nee na nga góorgóorlu ci sa waxtu ndaw bala ngaa màggat mënatoo jëf na nga góorgóorlu ci sa waxtu wér bala ngay tawat dootoo mën a jëf na nga góorgóorlu léegi ci bi nga féexee balay say soxla bari ba dootoo mën a jëf loolu lépp moo di yee doomu aadama yi ci xatar gi nga xam ne moo koy nekk ëllëg fële nga xam ne lu mu jëful du ko fa fekk te fii seytaane ngi taxaw ci kanamam ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum seytaanu illaa ghurran fu mu toll di ko mébét loo mébét yu gudd di ko won ay rafet yi adduna di ko bëgg loo mu di ci jeexal jamonoom te ak perte la koy indi ëllëg yawmal qiyaam ndax doomu aadama wax wuy génn adduna ba roox gi tàmbalee jóge ci baaraami tànkam yooyu le sunu borom dana ko feeñalal ci kësfu mu janloo la tàmbalee fa mu juddoo ba fi mu toll lu mu ko mës a jëf lépp lu mu fi jëfoon ci lu bon dana ko seexlu dana ko ragal dana ko bañ dana ko bonlu ba nga xam ne daanaka dugg safara sax koy gënal jàkkaarloo jëf ji ñaaw joojuwati waxtu woowu la seytaane gën a gemb ci ñëw bëgg koo xañ tawxiid ngir jaarale ko ci yoonu safara génne ko ci yoonu àjjana loolu lépp Sëñ Tuubaa masula dañ ci yee bindeef yi ndax nee na ak dund mooy capitalu doomu aadama bi li ci def mooy bénéfice am mu daan xamal jullit yi ak taalibe yi ni ñu war a doyadale adduna ak ni ñu war a sédde àllaaxira mu ne boo dee jëfal adduna na nga seet li nga fii sax nga jëfale ko noona boo dee jëfal àllaaxira na nga seet na nga fa yàgge nga jëfale ko noona boo dee jëf yoo xam ne day yóbbu nit safara maanaam boo dee jëfal safara na nga seet buñ la dugaloon safara na nga mën a muñee pour yàgg fa yàggaay da nga fa yàgg na nga na muy gàtte na nga néewal kon na nga gàttal sa jëf di ngay jëfal safara naka noonu àjjana itam noonu nga ko war a jëfale mu ni ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mas nay dox saxaaba yi topp ci moom muy dem ba fekk gàtt bu médd xar la wala béy ñu sànni ko ci àll bi mu ne waaye ba xam gàtt bii de defe naa ne ña ko moom soxlaatuñ ko ñu ne ko ñàkk soxla gi ñu ko ñàkk soxla moo tax ñu sànni ko fii mu ne day ni ñu ko ñàkk soxlaa ni suñ borom ñàkk soxlaa adduna ni mu fulaale day adduna raw loolu le kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan yeexi jaam ñi ci bëgg leen a xamal ñu leen jëriñ ba Sëñ Tuubaa doon ne da wutu ko ci kaw suuf daana dox loolu jaam ñi ndax ci njëlbéenam ba mu dikkee te fekk borom xam-xam yi baaxoo woon jaxasoog buur yi ngir li ñu amee bëgg giñ ci bëgg ngir ab sëriñ amul lu dul mbayam ak àlluwaam ñoom nag bi nga xamee ne gis nañ buur yi alal yi ñu amee ak teraanga yi ñu làqu ci moom bi ñu làqutee ci buur yi loola nekkoon seen aada aaye liñ ko bi mu jógee te wan leen gannaaw ñu defa woon ne nag gannaaw kii moom ak sëriñ la ne sëriñ si dafa war a jaar ci sëriñ si jaar
benn sëriñ junj ko junj bopp it kan benn baat rek la ci wax jengal te mu ngi ci jubluwoon booba ci xolam na nga jeng jëblu ci buur yi ndax nga am adduna ku bare xam-xam ne yow te ku am xam-xam la ñu soxla ku maandoo ne yow te ku maandu la ñu mën a jëflanteel moom la ñu sawar a jëflanteel ba it kan ja tabbee ci loxoom mu tontu xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaahisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu atlubu gayra al-ilmi wa diini فلست أرجو ولا أخشى سوى ملكي لأنه جل ينجيني ويغنيني إن كنت ذا حزن أو كنت ذا وطر دعوت ذا العين ثم الرأي والسنين وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء أي تكوين إن شاء تعجيل أمر كان ذا عجل أو شاء تعجيله يبقى إلى الحين boobu mujjee ba ko si dëgg jeex nee ñu ma naa jëng jëm ci bunti buur yi nee ñu kon danaa am ci ay may lu ma doy sëkk jamono ju nekk ma ne leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko takku ma lu dul xam-xam ak diine ndax man bu ma jaaxlee wala ma am aajo borom aras laay woo mu wuyu ma ndax borom aras mooy aji dimbali gi nga xam ne dara lottalu ko lu nekk la man te moom mooy amal lépp lu am ak amalin ba mu ko neexee yeena jëmm ja nga xam ne féete na ko bu mag te bokkoon ci sëriñ si te doon ko jëme ci wet boobu xëcc na ko fàttali li suñu borom tëj ko gaa ñi jàng jëm ci tooñkat yooyu la laa tarkanu ila alladina wala tarkanu ila alladina zalamu qad massakumu naar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaruna alquran nee na bu leen jàng jëm ci gaa ñi nga xam ne tooñ nañu bu ngeen ko defee safara dana leen laal te du am kenn ku leen di dimbali seen digal seen borom bu ëllëgee bu leen di lakk wala mu di leen mbugal dañ Tuubaa teel na ci nee na wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zillihim képp ku bokkaale ñoom seen teraanga ji fii ci adduna bu ëllëgee da nga bokk ñoom seen torox taje ci kanamu yàlla mu daan xamal jaam ñi leen farlu kon gannaaw noonu la dund gàttee te yawmal qiyaam ba sax rek maanaam bàmmeel noonu lañ koy yàgge ñu ñuy farlu waree kon ak ni doomu aadama war a farloo ci bañ a neenal jamonoom mu daan yeete ci làmmiñu wolof ak ci làmmiñu arab daana wax ne tayyeel jarul ñàkk bànneex jarul gàcce adduna jarul àllaaxira daana wax ne kuy tooñ du mucc kuy fayu du te kuy xëccoo du noppalu naka ay maxim yu mel noonu daana ko bari lool ci kaw yeete daana yee mbindeef yi ci yeete yi wu nekk wu xel daj ak wu xel dajul naka noonu la ko jamono yi ak bis yi daan dimbalee ci loo yoon woowu mu daan jaarale mbindeef yi ndax jaarale woon mbindeef yépp ci wenn yoon dong ndax nee ñu yoon yi jëm ci yàlla ñu ngi toll ne nooyi mbindeef yi li ñu baree te am na benn wali boo xam ne nee na manazilay awliya yi ñaari téeméeri junni am ñeent fukki junni ak juróom-ñett lañu yoo xam ne benn bu ci nekk bu mel ne Sëñ Tuubaa daf koy boole ci loxoom xam-xama yëpp mais am na juróom benn téeméeri xam-xam yoo xam ne xeeti xam-xam yoo xam ne ulama yi xamuñu sax tur ya waxuma la ak xam-xam ba mu doon loolu ku mel ni moom a koy dajale loolu tax na mu daan jaarale mbindeef yi ci ay yoon yar yu bare jëlal naa ñetti yoon yi nga xam ne moom la fi doomu aadama yi doon jëfe ni ci taalim ak tarbiya ak tarqiya daan waxtaane taalim sëriñu taalim ak lan mooy ay sartam daañu waxtaane sëriñu tarbiya ak fan lañ ko tibbe ak lan mooy mandargaam ak lan mooy ay sartam naka noonu sëriñu tarqiya na kon bi mu daan yee bindee ci fatamu yee wu nekk daana xamal jaam ñu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxee al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci lamiñam mucc ci loxoom maanaam tooñul kenn dóorul kenn sàccul kenn laal lu warul a laal lamiñam itam ŋàññi ci kenn rambaaju ci kenn fenalu ci kenn noonu leen daan xamale xikkam leen sàmmal ragal suñu boroom wattandiku ay te bañ caa xeex dara di ko sori waxtu ma daan dégg daan toll ci gannaaw sàkket yi ku nekk xam ne moom daawul nelaw daf daan wër di jàng alxuraan bi guddi bu ma see dégg ci gannaaw sàkket nit koo xam ne wax na baat boo xam ne jëwa nga ca mu di leen xamal bonu jëw lu bokke wala li mu bind ci téere yi ak li mu daan tomb di ko rëdd ñi di ko dégg mu daan leen gasloo béréb ba nga xam ne ci la ñu doon jëw toog buñ ko suulee fab suuf te nga xam ne moo ne woon ci biir teg ca kaw jàng lu fa nangami kaamil ca kaw ngir nañ ko ragal rek gën ko wattan ku ëllëg
daa wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu ko sallallahu taala alayhi wa sallam daan waxee nee ñu mas na rëdd wu jub rëdd ci ndeyjooram ci càmmooñi rëdd woowu yeneen i rëdd wane ne yoon wi mooy yoon wi jëm àjjana mooy yoon wi jëm sa borom yeneen rëdd yi ko féete ndeyjoor yi ko féete càmmooñ yëpp yooni seetaan la lu war a wattandiku la naka noonu la ko daan tombe di ko rëdde kon ñu wax ne noonu la yoon yi jëm ci yàlla bare ñii àjjana leen daan jëme ndax fekk koo xam ne suñu borom bind na ko mu war a dem safara ñu am sañ-sañu xool lawhul mahfuz gis ci seen turu taalibe ñu bind ko te ñu war a dem safara ñu far ko du ñëpp ci mën a fekk jëmm joo xam ne sampal nañ ca gént ca géttam ca safara mu guddi ko du ñëpp kon ci naroon a jëm safara ñu yóbbu ko àjjana aw yoonam bokkul ak ci naroon a texee naka jekk xam ne suñu borom bindoo na ko ca way texe ñe nga xam dañ ko war a xamal yàlla rek àggale ko ci yàlla lañ ko war a defal bokkuñu yoon ci diggante nit ñi ak jinne yi kon ku nekk xam na ne ni mu daan wane nit ñi yoon la daan wane jinne yi yoon moo wax ko de ne yata'allaqa alladhina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu jinne yi nga xam ne jullit lañu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu nekk ci man la ñu jébbalu ci man la ñu aju loolu waxoon na ko mu dal ni xamal ne kon ni mu daan wane nit ñi yoon la daan wane jinne yi yoon naka noonu la daan wane ba di adduna ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na adduna ba ko suñu borom peser laafu yoo ba daf koo wax mais bu fekkee ne adduna dangante nag laafu yoo wa suñu borom ci masal yéegal benn góor mu daal di kon formé maanaam ngëm gi maat ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ne ngëm gi maat mooy maat gi daji toon su bàyyi itam tërbiye woon maat gi daji toon te ànd ak moom ba aaji woowal ngay xam baatin boo gisee rek kenn ko gis melaw zahiram moo lay tegtal baatinam moo lay tegtal ni kii doy na lépp ngir melaw melawee ñu ñee leen jubal leen xamal leen wakiilu ci yàlla xamal leen ne sabab yi am na waaye suñu borom day jëf ci sabab day jëf ci lu dul sabab nee ñu xarqul aada nag bi tarkil aada lay amee jëmm ji wóolu yàlla ba bàyyi sabab bi ndax yàlla dañuy dëgg ci moom nga xam ne du xam duñ ko wax mu gëm ko dafay zawq ci moom di góor foofu la suñu borom di defal xarqul aada ci maanaam xarbaax ba tax yaaram ngi ne xarqul aada bi tarkil aada bu ma koy yónni jamonoom daje woon ak moom kenn kuñ ci yónni woon nga laaj loo xam ne lii xaalis bu bare koy jënd boo amul dara buñ la yónnee sa xel bi njëkk a dem ci njëg boobu la sax su sa xel bi njëkk a dem ci kattanu suñu borom ak baaxu sëriñ bi la ko mën a jox loolu rek kay dal di nekk sa bopp loolu mooy wàcciilu mooy li gaa àggal nit ci yàlla am na góor gu ma sa nekk li nee na sëriñam bi mu doon tërbiyewu daf koo mas a yónni ci beneen dëkk boo xam ne dafa am soxna su mu fa bëgg joxu ko nag gërëm joxu ko fiftin mu jaar ci dëkk ba nga xam ne sëriñam boobu koy tërbiyewu fa la nekk mu jaar fa nuyu ko ba mu ko nuyoo jox ko fiftin boo xam ne dañ ko koo saraxoon ci yoon bi ba mu ko waxee di ko sëriñam ba yónni ba noppi mu ne ko yoruloo dara de mu ne ko déedéet ci mbir ma la jox de dañ ma ko sarax ci yoon wi mu ne ko tey yaakaar ne boo demee rek mu may la soxna mu ne ko waaw mu ne ko hakaza noonu la murid di mel da ngay jiital yàlla soog a sàkku sabab waaye nag mu wàññi ko ngir nar na ko caay yee yar ci sëriñam ba ko yónni nee na ko na ngeen di wattu ko xam seenu dëgg te du leen tax am ndax booba sëriñ bi moom ci kës foom xam na ne suñu borom dogal na ne jëmm jooje te muy wuti suñu borom boole na leen ba noppi waaye daf ko war a fekk ci ca dëkk ba mu nekk ca la ko war a fekk ci loolu moo tax mu ne ko boo demee na nga dellu bul àddu boo demee na nga ko xamal ne bu ko suñu borom dee def dana am te buy am foofee mu nekk lay amee bu ko suñu borom dogalul du am yeeyaat na kon sëriñ boobee yónni taalibeem ci ne ko waru la fekk dara wakiilam ci yàlla ak doylo sëriñ bi barkeem rek dafa war a mat mu diis yàlla soxlaam suñu borom fekk ko fajal ko
loolu moo tax dana sëñ Masamba Mbàkke nee na denc baax na waaye li tax gaa yi yàlla yi duñ ko def nee ñu waxtu wala soxla dabee sa xel day daal di ñem ca la nga dencoon rek kon sa xel du dem ci yàlla loola kon dox na sa digg ak yàlla boo dencul dara nag boo dee waaye yàlla sa xel bi njëkk a dem ci yàlla te nit ki lépp luy jegeel xolam yàlla mooy li gën ci moom moo koy tax a gaawaat bi ci yàlla ndax nee ñu assirru allazi waqira fi sadri abi bakrin siddiq radiallahu anhu wa adamu wuqufihi ma al wasaib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abu Bakr Siddiq day yéen saaba yi moo leen gën waaye gënewu leen julli gu bari gënewu leen koor gu bari gënewu leen sarax gu bari waaye mbóot musul borom def ci xolam la leen gëne kamaa yi nee ñu mbóot moom la Sidina Abu Bakr gënee yeneen saaba yi du dara lu dul ne gisatul dara luy def lu dul yàlla gisul ne sax sabab am na wala mën naa def dara te loolu di dëgg ci moom du loo xam ne daf koo gën rek waaye dafay loo xam ne mooy bokkoom mooy góom loolu feeñal na ko ci bi ñuy waajal bi ñu tuddee jaysul usra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy xare ji yoruñu dara fi ñu jëm sori na xiif bi metti na ñàkk gi itam tor na mu ne sahaaba yi na ngeen waajal maanaam xare bi ñii di indi ay nag ñii di indi gëléem ñii indi ndabal tàndarma ñii indi ay vidéori wurus ñii indi xaalis Seydina Ousmane indi lu bari ba jéggi dayo Seydina Omar ba mu indee la mu teewal yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ana loo fa bàyyi pour sa njaboot mu ne ko lu toll ne lii ma indi maanaam dafa xaaj alalam indi genn wàll nga def ko ci yoonu yàlla nga def mu bàyyi ko njabootam Seydina Abubakar ba mu joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi yonent bi ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Seydina Abubakar ak Seydina Omar ñi ngeen mel yéen ñaar mooy ni seen wax yi mel maanaam kii ni mu xaaja alalam joxe Seydina Abubakar joxe alalam lépp noonu la ñu rawantee ci yàlla ni Sidna Omar waxee ne genn wàllu lim indi dafa baal njabootam ngir xaq ji ko yàlla teg mu war leen a dundal war leen a wadd war a taxawee seen lépp mu jàpp illa boobu xaaj alalam wacc fa lii tontu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wacc naa fa lu toll ne li ma indi Sidna Abu Bakar moom gisul loola suñu borom wanu ko gisul dara ci xelam lu mën a jëriñ lu dul yàlla yàlla rek la xam yàlla la gis mu dal di fay bàyyi yàlla ba ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam laajee loo fa bàyyi mu ne ko yàlla mu wan ko ne noonu ngeen rawante itam ñu ne kon mbóot moomu sax ci xolu Sidna Abu Bakar ba nga xam ne gisul ne dara dana lor wala dana wàññi dara dana faj soxla lu dul yàlla mooy li mu gënee ñëpp mooy li mu rawee sahaaba yi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne Sidna Abu Bakar lahu tajallin xaasin yatajalla allahu bihi lahu tabaraka wa taala sunu borom tabaraka wa taala yawmal qiyam dana feeñu way taxe ñëpp waaye dana feeñu Sidna Abubakar Siddiq geneen feeñu bu bokkul ak feeñu bi ñu feeñu bindee fii loolu lépp xolam bu sax ci yàlla ba nga xam ne bu masaa ne xa day xeeñ res wu ñor ndax booba xaal bi mu saxoo mag gi suñu borom mag gi ci xolam mu wee ko mel na dafa wàjji res bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ku bëgg a xool ku bëgg a gis néew bi dox ci kaw suuf na xool Sidna Abubakar adduna li ci nekk lépp gisatu ci dara mel na ne koo xam ne kii génn nga adduna ba noppi loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ko noonu ku bëgg a xool néew bi dox ci kaw suuf na xool Abu Bakr Siddiq kon yonent bi Seydina maanaam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daana xam ne yoon woowu te daana ko jëmbat ci xol yi ñi mu daan yar moom ci boppam moom la meloo woon ndax newoon naa jëmm yi fi ñu rawantee mooy ci xaddiim ba suñu borom bindee roo yi te yemalewu leen yenn roo yi bis gën fees dell yaatu napp rëy ñooñu bu ñu bokkee di jaamu yàlla it du ñu yem ci dara loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ñu radiyallahu anhu daana wax ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma xarab leen lawbe bi lawbe bi yett këll yi ku nekk nam la tollul mënuma caa def lu weesu mu fees kon bu ñaari këll ñi feesee te benn këll bi ci def mën cee duy fukki yoon faru ya wuute woon ci xadim fa ñu ëppantee la woon waaye moom suñu borom xamaloon na ko mbooti xol yi ba kenn ku ci nekk xam na fu lay jaar xam na nam lay jëriñe xam na nam lay texeele kon marxala bi jiitu moo di shawq nit ki ci boppam suñu borom mooy taal sawaraw cofeel ci xolam bu ko defee du ko mën a muñ mu am buuru xol jëm ci sàkku ji yàlla ak yoon mu jaar
mën na jaar yoon wa mën na ko mooy itam lépp nga aju ci yenn day suñu borom jàll loolu ñu tuddee al istidaadu mooy wallu si ci talabil xaq ndax sëriñ si wuute nañu wuute bu bari newoon naa danaa waxtaane ñetti xeeti sëriñ soosu nga xam ne mooy muallim ak murabbi ak muraqi te ñu dem gisee ne biir sëriñ si am na ci ñoo xam ne tuddee nañ ko tammatuñ ko wala jëfewuñ ko ñu gis ne loolu danger la maanaam xatar la bu mag ci ñi nga xam ne xàmmeewuñu bu ñu jógee fu ñu jëm mu wane ay mandarga yoo xam ne mooy xamle ci mën a àggal nit ci yàlla ak ci nga xam ne doomu araab la maanaam ay dëgg-dëgg la am wéetoogu dëgg adduna bokk na ca ndax jëmm ngeen di mat sëriñ adduna bépp ñëwoon féetee moom di ko liggéeyal di ko defal lam bëgg bu ñu wëlbati ko ñoom ñëpp wanandoo ko gannaaw du xàmmee ba ñu ko jubloo nekk ci moom ak bañ ko wanee gannaaw ndax nee na bu fekkoonte ne waa jooju le di ko itteel mooy taalibe yooyu nañu texe rek ko itteel kon dana yemale texe ja mu doxe ci moom wala mu doxe ci keneen kon buñ ko fa bàyyee jëm ci keneen it te mu xam ne foofa ñu jëm bu ñu demee daañu fa am lañu bëgg du ko naqari waaye boo xamee ni rek ràññet lena di ñooñi toppee ci moom ak bi ñu ko ceewoon gannaaw di ko xas toppi keneen waxtu wu leen xàmmee ci xolam rek matul la mu doon ak la mu woote matu ko moo tax mu ne tabban lahu fa innahu law qasada salaha xaalihi faqat mujarrada la sarrahu xusuluhu xaytu qasat wala yubali bi irtixaalihi abad tey lu am ay charte la te charte yooyu la daf ko war a matal balay daf tasaddur li dalika bokk na ci charte yi mu meloo xam ne waxtu wu ko nit ki gisee rek fàttali ko boromam naa gis bu ne ci gën ci yéen mooy ki nga xam ne waxtu wu ko nit gisee fàttali ko yàlla maanaam ak gisam day fàttali yàlla kooku mooy ci gën ci nit ñi waxtu wu nekk mu mën a nemm ko xol taalibeem ba mën a far la cay sikk man koo xëcc jëme ca la koy jëriñ bu ko mënul matul sëriñ bu ñu wax Sahl ibn Abdullah nee na yow ma alastu bi rabbikum keroog ba suñu borom dee wax roox yi mooy wax ci moo xam ne bindagul jëmm yi ba mu naan ndax du ma seen borom te ñu naan ko aha kay sëriñ bi matul sëriñ dëgg gis booba la dana ko fàttaliku ca lay tàmbalee nenn ko ay taalibeem ba bi ñuy ñëw ci àdduna dana xam ñi nekkoon ci kanam ci càmmooñam ak ñi ko féetoon féetu ndeyjoor ci jamono boobale ndax nit ki bala koy mat dana njëkk a àgg ci martaba bi ñu tuddee cheikh nag martaba la di caa ji muy ko am ay taalibe yu topp la rek ndax ulama yi wax nañ ne maanaam kambaaw yi nee ñu bokk na ci sartam garab gu mu toog dana xam nu reen ya toll xam nu garab ya toll waxtu wu mu toll dana mën a attee jën yee xeex ci géej ga taalibeem nekkee ci jabalu xaat sànq leen di dox te gannaawam dana ko mën a faxas waaye képp koo xam ne rafet njort nga wee ba jaam ñaq jox la nga lekk ko bu keroogee da nga xam ne suñu borom ku maandu la dañ bi daana xamle taalim daana xamle tarbiya daana xamle tarqiya ndax mbooleem xeetu doomu aadama ñëpp daje woon ci moom bu ñuy wax léegi sidna Abu Bakrin ci bi ñuy waajal jaysul usra te sidna Umar indi genn wàllu alalam sidna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhuma ma'an indi alalam jëpp mu di ko dulle ci yoonu yàlla mu di li nga xam ne borom xam-xam yi nee ñu am ni ci yàlla bunt yi bokk na ci yuqiimuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna sarax sax nga xam ne ni si Ahmad Bamba li ne ci Masaalikul Jinaan ay njëriñam bari na lool bokk na ca ne dana waral mujj rafet dana fekk juróom-ñaar fukki dee yu jekkadi wax na ci ne dana tax
iblis am naqar wax na ci ne dana sàmm borom wax na ne yowmal qiyaam bu keroogee ba nga xam ne diggante jant bi ak bopp bi nit ñi dara du fi dox yuur yi xët te kenn du dee bu keroogee ñetti kera fa am kerug aras malaayika yi suñu borom yee ko tooge liwaaul hamdi saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko tooge gannaaw loolu beneen jaam bu nekk ci sa kerug sarax ngay toog nee na bu keroog yowmal qiyaamee ba ñu fab siraat gàcc ko ci jégéen jahannama ba doom aadama yi jànkuwanteeg njàqare ak wantoog tiis bu keroogee suñu borom dana yebal malaayika muy woote ana ñi daan jëriñ jullit ñi maanaam ñi daan saraxe ñu ne leen tàbbi leen àjjana bokk na ci ngëneeli sarax bu ma faboon benn koppar sarax ko jenn jëmm kooku sarax ko keneen kooku sarax ko keneen ba muy juróom-ñaar fukki junni nit ña ko mujj sarax daañu ci am yool bu toll ne ba ma ci am man ni ko njëkk a joxe li ñu sarax ay njëriñam bari ba mu ëpp am benn jëmm bu ko laaj ne ko moo ndax sarax gannaaw noonu la màgge moo ëpp addiyee ku ci gën a màgg mu ne ko soxlawul xam baatin soxlawul nga di ko laaj boo seetee sa xel ci ne ci ñuy sarax ak ci ñuy jox addiyee ku ci ëpp daraja rek te dina nga xam ci ëpp daraja ci sarax ak addiyee Ahmadu Bamba daana yee jaam ñi di leen ñaax ci ñu sàmm ñeentaane suñu borom yi nga xam ne juróom-ñaar la te benn bu ci nekk danañu ko laaj ëllëg wax na al jawharun nafis ne juróom-ñaari cër yooyu suñu borom dénk doomu aadama bi benn cër bu ci nekk ndax safara juróom-ñaari bunt la dafa jàkkaarloog benn bunt ci safara benn cër bu mu ci moye ba mooy googa waral ak texee deem ci bunt ba mu tolloon lay tàbbee safara ëllëg ñu kitee li saa'ir bi waxoon fa innaka in arsalta farfaka raa'idan li qalbika yawman at'abatka al-manaaziru ra'ayta alladi laa kullahu anta qaadirun alayhi wala an ta'dilu anta qaadiru dina tax boo ci nekkee waruloo boyal sa bopp boyal sa cër yëpp nee ñu cër yëpp bi ci gën a lore moo di lamiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne bi ci jub lu dul reeloo ñi muy waxal ñi mu toogal yawmal qiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara lu ma juróom-ñaar fukki nawet Sidina Abubakar Siddiq mi nga xam ne gannaaw bu yonent bi moo gën a rëy nit ci jullit ñi radiyallahu anhu fekk nañ ko mu téye lamiñam di ko xëcc ñu ko laajee mu ne daf maa rafal keroog waaye kon saar bi ne bu fekkee ne da ngaa bàyyi sa bët rek di xool na la neexee boyal ko nga ubbi sa xol itam loo gis topp ko nee na bis day sa xool yooyu la dina la fitnaal ndax da nga gis loo xam ne doo ko mën a am te doo ko mën a muñ Sëñ Tuubaa ne fa innahu alaamat aljahliya din wa fi kitaabillahi qul lil muminin yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum suñu borom azza wa jalla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ñi gëm nañu damm seenu seet nañu gàtt seenu seetlu sëñ bi nee na ini basiratu ka mislil basari yamna'u ka zarratin min nazari nee na basira doomu aadama basira daañu ko tekkee gisu xol maanaam mooy leeru baatinu doomu aadama nu mbootam toll maanaam leeru xolam bi nga xam ne bu dee borom kashfu ci lay gisee aybu ci lay gisee ci kam di ko suñu borom xamal al basiratu am na ci jaamukatu yàlla yi ñu ko sellale ba leerle ko daañu nekk li na ci jamono ci Abdul Qadir Jilani am na benn jaam boo xam ne dafa daan wax ne moom dana gis suñu borom tabaraka wa taala ak bëtam wala maa ngi jaaxle woon ci moom lool ndax alquran nee na laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa huwa al-latiiful xabiir te waa jooju di woon nit ku baax suñu wóolu ku ñu doyloo mu ne moom day jàlloog suñu borom ci ay bëtam bëti boppam ci biñ ko yóbboo ci Abdul Qadir Jilani bi ñu ko xoolee ne ko tuubal li nga wax mu ne tuub naa mu ne ko waxal ne dootoo ko wax mukk mu ne dootuma ko wax mukk ba mu dëggee ñu laaj ko ne ko ndax kooku li mu wax dëgg la mu ne wax ne dëgg waaye mu labbatun alayhi li mu gis daf koo lënt ndax basiraam la gisee suñu borom bët yi du ko gis waaye basira koy gis basiraam nag dafa am benn ceeñeer bu ci jógee ba fëll ci gisu bëtam am ko defee bëtam dal di xool image yi nga xam ne moo reflété ci basiraam
mu jortu ne li basira bi gis basar bee ko gis basira bokk na ci bu gisu doomu aadama boo xam ne suñu borom réyal na mbiram ba nga xam ne moom boppam attanul martaba mënu koo gis loolu li ko misaal benn wali boo xam ne doon na wax beneen moroomam ne ko ay soo gisoon Cheikh Abou Yazid Bustami mu ne ko lu may doyee gis Cheikh Abou Yazid Bustami man gis naa suñu borom azza wa jalla mu ne ko soo gisoon Abou Yazid Bustami benn yoon mooy ëpp njëriñ ci yow nga gis suñu borom sab'ina maratan nga gis suñu borom juróom-ñaar ci yoon mu ne ko mën a demee mu ne ko yow suñu borom lay feeñ sa basira daf lay wan sa maqaama képp fu toll noonu nga koy gis te Abou Yazid Bustami ni maqaamam toll lay gis suñu borom sa maqaamam dafa kawe sa maqaama ni asamaan féetee kaw suuf mu jàpp boppam ci fitna ne na mën a def dana gis Abou Yazid Bustami ba mu gisee Tayfur ibn Isa mu ne tëll gàncax ca doj wa ba mu ko gisee rek dafa daal di xaaj daal di sedd guy dee Cheikh Abou Yazid Bustami ak see ñu ne ko kii bi daf laaj rek dee mu ne déedéet kii li ko rey suñu doom daf ko may maqaam boo xam ne attanu ko bi nga xamee ne xool na ma nag am benn ceeñeer bu fenk ci sama basira sama maqaama nekk ca maqaamam maanaam def xayaal ci sama maqaam mu jàndoog maqaamam boppam attanu ko looloo ko rey Yazid Bustami moomu Cheikh Ahmadou Bamba tudd na ko ci ya rabbana ilayka ashku xaali ñaal béru biram Cheikh Ahmadou Bamba kon bu di jëmm joo xam ne ci li ko wër ci lépp lu ko jege fépp fu mës a jaar dafa daan sori lëndëm di dax seetaane daanu àgg ci loolu day demee mu di kokk ñi ko yàlla melal dafay xëcc cofeelu képp suñu borom nar a texeel ñu ne ko cofeel nan la demee ci sëriñ bi war a faj aajay ci ko topp ndax ko soppee ci lay gën a gaawe mu wax ci fu mu doon misaale gaañu wi ñooñu ci xajooj ñu ko waxoon oqal bu kaaw mu ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin mu ne texe day ñeel na bépp jaam boo xam ne liggéeyal nga leen wala nga jox leen hadi wala nga sopp leen rek sax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa noon al mar'u ma'a man ahabba te bu gudd la te yu bari yu lëkkaloo la itam cofeelu taalibe bi ci sëriñ bi dana tax aajoom dana faju dana gaaw a faju dana tax mu gën a gaaw a texe dana tax mu gën koo gaaw a mën a yéege loolu moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba def ak cofeelam ci xol yi ñu ko topp Cheikh Ahmadou Moubarak ñu doon taalibe si Abdul Aziz Dabakh si Abdul Aziz Dabakh mas na koo jajji ci lu mel noonu ndax mas naa ànd ak moom ba ci benn dëkk ne ko Ahmadou mu ne ko dëkk bii day man sama sëriñ a ngi fi ndax bëgg nga nuyu ko mu ne ko waaw man kay kooku bëgg naa koo gis ndegam mooy sa sëriñ mu ne ko laay man na gis nga su sa borom sàkkoon ñeneen fukki junni jëmm yu bokk ak yow lépp wala ñu gën la ci lépp du ma leen soxlaa xam sax ndax yow la ma sa borom séddee jàjj na ko wan na ko ne waruloo am soxla ci kenn man rek nga war a soxla dañ ma war a gën a bëgg dañ ma war a bëgg ba ma gënal la ñëpp ndax nee nañu waa ji balay àgg ci boromam tabaraka wa taala mbindeef yëpp daañu mel ne lu dee ci xolam ba doo fi gis lu dul yàlla te balay àgg foofu dana fekk ne mbindeef yëpp daañu dee ci xolam ba du gisati kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam te balaa àgg foofu ci yonent bi mbindeef yëpp daañu dee ci moom ba xolam dara du ci gisati lu dul sëriñam bi nga xam ne mooy wasilaam ci moom la jaar dana àgg foofu sooga mën a àgg ci marché ba boobu ndax li ñu tuddee al mahabbatu nga di cofeel ñeenti xaaj la fa am mahabba boo xam ne tabiiya la ko tabaxaale ci nit ki ak boo xam ne illaa ko waral dafa gis melaw kii mel moo tax mu topp ko ba ci awliyaa yi sax wali yi suñu borom yi sax rawante nañu ci cofeel boobu wali yi nga xam ne ngir njëriñ gi suñu borom am ak yool bi ñu koy jox ak àjjana gi ñu ko jëme texeel bi ñu ko texee tax mu topp ko ci ko ëpp daraja mooy ki nga xam ne dafa gis xéewal yi suñu borom xéewal mbindeef yëpp ak bind yonent bi muy texe bi ñëpp kooku ko ëpp daraja mu topp yàlla ngir loolu kooku itam ci ko raw ki nga xam ne dafa xam matu suñu borom mat gi mu mat ak taar bi mu rafetaay bi suñu borom wan ko mu bëgg ko ngir loolu kooku ci ko ëpp daraja mooy ci bëgg suñu borom du benn sababa tax du benn illa tax koo def ijlaalan lahu li zaatil aliyati mujarradatin min al asbaab ci cofeel boobu am na benn sëriñ bu ne yenn awliyaaw yi nga xam ne dañuy topp suñu borom ba ruy def ndox tey ngir màgg suñu borom nee na liñ ci amee tabii la bu doon ilaahi yu nee na moom liñ ci amee ilaahi yu la buñ ci topp ci
buñ ci copp mag lu tuuti rek teg ko ci asamaani juróom-ñaar dana ko ruyal te mënu yëngal ko sax te Ahmadou Bamba kon yoonam yi mu xamle bokk ci mabaadi yi nga xam ne mooy cosaan bi di tàmbali yoon ni doylu ko ànd ak jëf nga xam ne moo ko fondement sawarte boo xam ne dafa ànd ak teew jeex ci topp yàlla yonent bi ak topp sëriñ bi teg loo mën a am ci xam-xam du la tàggalee teggin du la tee yaru du la tee woyof loo mën a am ci alal du la tee yaru du la tee woyof du la tee wàcc nga xam ne dafa sàkk jaww joo xam ne jaww taqwa la ragal yàlla lépp li ko war na ak njub suñ borom defal ko buy wax ak nit day jàlloog li mu am ak li ci xolam di tontu la ca xol ba wacc la mu wax ca la muy wax waxtaanee woon ci ay waxtaan ay jëmm yoo xam ne nasaraan bi def leen a yebaloon ñu ñëw ci kaw di ko rajo mu tontu la ca seen xol bokkul ak la mu seenal loolu nekk na loo xam ne li mu def wala lu gën woon dara ci moom waaye tontu li mu sa tontu day mel ne kanu ko tàkk naka noonu la amee mbóot mi nga xam ne ci mu waxal ci wax ji neexal day dal di sellal sa xol wala dafa ci jublu bi ñaaw bi nga jublu woon ci saasi naka noonu la daan jëfandikoo ci xoli jaam ñi ci kaw ndigal ak suñu borom xam ne day tee xolu jëmm ji néew xelam fi mu wëlbati ko moom lay jëf loolu la daan xam loo doylu di xam ne tedd nga ak sado ak topp dëgg ak am na ñu ko jubluwoon ak ñu ko jubluwul ñu ko jubluwul am na ñu ko ci daan ñàkk yéene li ko yàlla jox ngir dafa ne loola dana leen suufeel amoon na sëriñ soo xam ne dañ fee nekkoon daan jàngale di xam ne ñu yaakaar leen ñan ni ñu dem daan leen jiwi wilaaye ñekkul liñ ci daan am waaye ñu daan wax ne jëmm ju mag ju féete kaw dafay diisaay boo xam ne ku mu dendal daf lay fang daf lay suul suul boobu la am na jëf yu mu daan jëf am na ñu jamononte ñoom moom ku nekk li ne toog na ci benn sëriñ bu mag ñu jamononte moom moo xam ne ku koy kéemaan la woon ci baax te jamono boobu si woon na xam nañ ko waxtu yi nga xamee ne tubaab bi jàpp na ko ba ci di ko wax mu ñëw ci sëriñ boobu la nekk li ko bu ko sëriñ Bamba day tubaab yi jàpp nañ ko mu ne ko loolu de foogoon naa ko waaye dafa deful woon nangam ak nangam waroon na koo def kooka toll teg te ne ah xam naa li ñu koy jiiñ de kon lee mu war caa dem jëfandikoo ko ndax tubaab yi day bari na ñuy fexe te suñu borom jox na leen kàttan te am na lu caay boo xam ne képp kuñ yaakaar ne mën nga leen a yàqal wala da nga jóg ñu fanqal leen dara luñ la mën a daañu la ko def te mu jaay ne ko ci lu mel nan liñ koy jiiñ ba xanaa ci xeeti xam-xam am na satala bu fa nekkoon aku yet dégg naa góor ga fab yet wane ko kucc ca satala ga ne ko lépp lu satala ji xamul de xamu ko doo dégg ne dellu si na mukk de ba loola amee jëmm ji nga xam ne moo nekk li woon xabaar bi te sëriñ boobee nekk li ko loolu bi ñu toogee ba am juróom-ñetti at yu manqué mu dégg ñu ne sëriñ baa ngi ñëw mu bokk te ñu ko teertu bu mu taxawee ca waax ba nee na ba sëriñ ba ne teg na ko bët sëriñ bi itam ndik koo teg bët nee na bi mu doxee juróom-ñaari escalier dafa taxaw dugal loxoom ci jubaam génne butéel li koley sotti ko ci ténkal ndeyjooram lii nëpp ko taañaat butéel ba delloo ci jubaam jubal waaja ak si jox ko loxo ba mu ko joxee loxo li koley ja takk ci loxoom góor booba itam dal di nëpp loxo bi waaxu ba fekk sëriñ ba mu doon waxanteel ci mbirum sëriñ bi tam ne ko lu satale bii xamul di xamu ko doo dégg dellu si nag